waa kay asalaamaaleykum kon rek ñi def direct ci leçon bi ci suñu téere bu tedd bii nga xam ne moom lañ tuddee Laxdariyu ñu koy wax laq jariñu tey nag mi ngi jàngale wa man takallama shaahiyan sajada baada salaam wa man aji julli ja nga xam ne takallama wax na saahiyan ci njuumte sajada na sujjóot baada salaam mooy ki nga xam ne dafa wax ci juum wax ju bokkul ci julli ga nee na kon na sujjóot buñ tuddee sujjóotu baada salaam ni leen ko jàngale woon dañ la wax na la mooy taaye ba sëlmal taayewaat beneen taaye fa tabarakallahu maanaam kabbaraat taaye beneen taaye sujjóot ñaari sujjóot taaye beneen taaye tabarakallahu daal di sëlmal kooku leen tuddee sujjóotu baada salaam mun woo mën a aji julli ja nga xam ne salama sëlmal na min rakaatayni ci ñaar rakaa sajada na sujjóot baada salaam xam nga ñaar rakaa lañ ci tàmm woon mooy da ngay taaye jóg taxaw mottali tey nag da ngaa taaye rek wax asalaamaaleykum foofa nag da ngay jóg wax allahu akbar taxaw kabbar mottali ba pare nga sujjóotu baada salaam tabarakallah mu tegaat ci ne waman aji julli ja nga xam ne saada dolli na fii salaati ci julli rakaatan benn rakaa aw rakaatayni wala ñaar rakaa sajada na sujjóot baada salaam mu ne tamit ki nga xam ne dafay julli dolli benn rakaa ca julli ga wala mu dolli ñaar rakaa ca julli ga mu ne kon na sujjóotu baada salaam comme ni leen ko jàngalee rek wa man aji julli ja nga xam ne saada dolli na fi salaati julli ga mislaha kemam batalat yàqu na assalaatu julli ga su fekkee ne julli gi nag da nga caa dolli lu toll ni la nga julli woon kon julli gi dafay daal di yàqu su fekkee léegi damaa julli tisbaar ñeent rakaa ma jolliwaat yeneen ñeent rakaa mooy juróom-ñetti rakaa julli ga yàqu na waaw kon tabarakallahu loolu ñu bàyyi ko xel diggante fi ngay wàññee ak diggante fi ngay dollee tabarakallah mu ne wa mën a aji julli ja nga xam ne sakka ma ngay sikki sakka fii kamaali salaati ca mat ak julli ga atta na dikke bi maa ci la nga xam ne sikki sakka na ko fii ci moom léegi da ngay sikki sakka naan matal naa wala mataluma kon da ngay xool la ngay sikki sakka la gën a néew fa tabarakallahu nga jël ko kon su fekkee léegi damay sikki sakka naan man ndax am naa ñeent wala ñett laa am naa jàpp ne kon ñett laa am fa tabarakallahu moo tax mu ne ma man aji julli ji nga xam ne sakka ma ngay sikki sakka fii kamaali salaati ca mat ak julli ga at na dikke bi maa ci la nga xam ne sakka ma ngi koy sikki sakka fii ci moom mu ne wa sakku bu fekkee da ngay sikki sakka fii nuxsaanin ci wàññi katu xaqiqihi na nga dëggal da ngay sikki sakka ne da ngay wàññi dëggal na da ngay wàññi rek fa tabarakallah waaw boo wàññi nag nga xam ne léegi kon sujjóotu qabla nga war a def mu ne fa man sakka ku sikki sakka fii rakaatin ci ab rakka aw sajadatin wala sujjóot attaana dikke biha ca la nga xam ne mooy rakaa ba wala sujjóot ba wa sajada mu sujjóot baada salaam su fekkee da ngay sikki sakka ab rakaa wala ngay sikki sakka ab sujjóot mu ne kon na nga dikke rakaa ba wala nga dikke sujjóot ba kon daf laa bëgg a xamal ne la su fekkee da ngaa bàyyi farata rek farata moom boo ko bàyyee da ngay sànni rakaa ba nga ko bàyyee indiwaatal ko beneen rakaa booba nga koy indiwaatal nag moo koy remplacer moo koy defar moo tax mu ne kon fa man ka nga xam ne sikki sakka na fii rakaatin ci ab rakaa aw sajadatin wala sujjóot attaana dikke biha ca rakaa ba dégg nga wa sajada mu sujjóot baada salaam kon mu ne wa man sakka ku sikki sakka fi salaami ci sëlmal salama na sëlmal in kaana dem nekk na xariban fu jege te wala sujuda de sujud alayhi di ko war léegi da ngay julli sikki sakka sëlmal naam sëlmaluma waxal asalaamaaleykum léegi soxna Korka Njaay dafay julli tabarakallahu ñëw ba ci sëlmal am mu naan sëlmal naa wala sëlmalaguma kon dafay sëlmal rek te bu boobaa sujud du ko ci war moo tax mu ne wa man aji julli ja nga xam ne sakka ma ngay sikki sakka fi salaami ci sëlmal salama na sëlmal in kaana dem nekk na xariban fu jege wala sujuda déet mu sujuda ali di ko war wa in taala ndem dafa yàgg nag batalat yàqu na salaatuhu julleem nga su fekkee dafa yàgg nag maanaam yàgg mooy nga def lu yàgg loo xam ne li tabarakallahu diire na su boobaa nag kon julli ga dafay yàqu tabarakallah wal mu was wisu aji jax-jaxal waaw jax-jaxal mooy loo xam dafay nekk ci sa xel yatruku nu bàyyi al waswasata jax-jaxal ba wala
wala yaati du dikke bi maa ca la nga xam ne sakka sikk sakka na ko fii ci moom sawaun moo xam sakka dafay sikk sakka fi ziyadatin ci dolli aw nuqsaan wala wàññi. kon nga dégg na mu ne kiy jax-jaxal na bàyyi jax-jaxal ba wala yaati du dikke kan moo dul dikkee bi maa ca la nga xam ne sakka ma ngay sikki sakka fii ci moom ka nga xam ne dafay sikki sakka sawaun moo xam sakka la muy sikki sakka fii ziyadatin ci dolli la aw nuqsaan wala wàññi. mu ne kooku nag su boobaa na bàyyi li nga xam ne dafay sikki sàkk mooy li nekk ci sa xel rek ngay sikki sàkk nag booy julli nag loolu nag moom la lay tere baaxul. kon ñu bàyyi ci xel tabaarakallahu kon borom téere bi dafa nekk di jàngale boo xam ne macha allah yow miy julli il faut que nga bàyyi loolu xel ndax yàgg-yàgg dana la mas a dal fa tabaarakallahu xam naa ñi bañ mu gudd rek pour ñu mën koo comprendre ñi dem jéem ko yemale foofu waaw ñu jéem ko yemale foofu. ñi ngi laaj rek xam naa bu fekkee ne mën na gudd fa lillahi alhamdu waaye daal dañ ko bëggoon def darsun qalilun ilmun kasirun ilmun qalilun bind bu tuuti xam-xam bu bëri waaye bind bu bëri xam-xam bu tuuti da comme que dafa compliqué yaakaar naa war nañ ko war a mën a yemale foofu xam naa kon ñu jaaraat ci mun woo mën aji julli ji nga xam ne takallama wax na saahiyan ci juum sajada na sujjóot baada salaam wax ju bokkul ci julli gi boo ko waxee da nga koy sujootal baada salaam ndax da ngaa dolli ci julli gi lu ca bokkul mun woo mën a aji julli ji nga xam ne salama sëlmal na min rakaatayni ci ñaar rakaa sajada na sujoot baada salaam ki nga xam ne dafa sëlmal ci ñaar rakaa lañ ca xamoon mooy taaye jóg taxaw mottali waaye mu sëlmal ca kon na sujoot baada salaam te xam ne sëlmal ba moo bokkul ca la nga xam ne moo di julli ga tabarakallahu mu tegaati na waman aji julli da nga xam ne saada dolli na fi salati julli rakaatan ab rakaa aw rakaatin wala ñaar rakaa sajada na sujoot baada salaam ki nga xam ne dafa julli dafa dolli benn rakaa wala ñaar rakaa mën na sujoot kon baada salaam wa man aji julli da nga xam ne saada dolli na fi salati ci julli ga misla kemam batarat yàqu na bu fekkee da ngay julli la nga waroon julli nga tolliwaat ci lu toll ni loola julli ga yàqu na tabarakallahu mu ne waman aji julli ñi nga xam ne sàkka sikki sàkka na fii kamaali salaati ci mat ak julli abtaana dikke bi maa ca la nga xam ne sikki sàkka na ko fii ci moom mu ne tamit ki nga xam ne dafay julli di sikki sàkka la nga xam ne moom lay sikki sàkka ne na ko indi wa sàkku sikki sàkka fii nuxsaanin ci wàññi katu xaquqihi na ko dëggal damay sikki sàkka wàññi naa wàññiwuma dëggalal na wàññi nga mu ne kon faman aji julli ja nga xam ne sikki sàkka na fi rakaatin ci rakaa aw sajdatin wala sujud atta na dikke biha ca moom mu ne su fekkee da ngay sikki sàkka ab rakaa wala ngay sikki sàkka ab sujud indi ko wa sajada nga sujud baada salaam sujudu baada salaam mooy kon liñ la ko jàngalee tabarakallah mu ne wa man aji julli ja nga xam ne sikki sàkka na fi salaami ci sëlmal salama na sëlmal in kaana ndem nekk na xariban fu jege bu fekkee da ngay sikki sàkka sëlmal nga wala sëlmaloo mu te jamono bi nga koy wax mu nekk lu jege kon da ngay sëlmal te wala sujuda dee sujud ali di ko war wa in taala bu fekkee dafa yàgg batalat yàqu na salaatuhu julli gi bu yàggee nag day fay ànd ak julli gi daf fay far yàqu wal mu waswisu aji jax-jaxal mooy ki nga xam ne li nekk ci xelam mu di ko jax-jaxal yatruku na bàyyi al waswasata jax-jaxal ba mu ne boobaa na nga ko bàyyi wala yaa tiidu dikkee bi maa ca la nga xam ne sàkka mi ngi sikki sàkka fii ci moom sawa un moo xam sàkka muy sikki sàkka fii siyaadatin ci dolli aw nuqsaan wala mu wàññi mu ne ki nga xam ne nag moom dafay sikki sàkka ndax dolli na wala wàññi na mu ne na bàyyi la nga xam ne bii moom lay sikki sàkka tabarakallahu su ko defee kon ñi ngi yemale foofu rek di leen jéggalu bu baax di ñaan yann yàlla boole jéggal ki leen defal jàngale bi seen mbokk Serigne Moustapha Ndiaye maa ngi jéggalu bu baax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu